asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar di leen bëggewaat di leen jox seen wàccuwaay bu baax yéen samay abonné yéen ñi may suivre si réseaux sociaux yëpp maa ngi leen di bëggee bu wër di leen wax ni dellusiwaat naa ci chaîne bi ñu ngi jégalu nag ñu ngi jégalu bu wër si ñi yéex a dugal vidéo amaana dañuy bañ a dugal fii loo xamante ni baaxul pare ngeen def ko am si gàllankoor moo tax balaa ñu fee dugal dara diñ koy saytuwaat ko bu ñu amee benn xam-xam bu ndaw diñuy dem laajte ay ñeneen ñoo xamante ne ay borom xam-xam yu mag a mag lañ ñu jàppale ñu si wax ñu si loolu noonu la lañ si mën a am moo taxit ñu ngi jégal bu wër si yéex a dugal vidéo yi li nga bëgg lépp li ñu dugal rek mu nekk loo xamante ni lu wër lay doon lu dëgg lay doon parce que bëgguñu ñuy naxante parce que am na ñu koy def fii ñu bëri naxante lañ fi nekkee mais luñ tudd tur nag luñ tudd tur dañ wax nag commentaire yi bëri na torop appel yi tamit bëri na torop mais lu am solo mooy sama liggéey bu nekkee yéen a ngi gis seen bopp maa ngi ñaan ngeen gën a abonné ngeen gën ma jàppale si commentaire yi question bu leen jaaxle rek bu ngeen mës a jaaxle si question rek ngeen laaj ma ko si commentaire yi ma wax leen ko danga ñëw nag si tay jii nag pour wax nag noo mën a def ba nga am xaalis bi nga xamante ni même bu nekk du mën na sax doo ko liggéey mais boo defee benn effort bu ndaw rek nit mooy jóge fële ñëw yéene la alalam ñëw jox la ko ñu bëri nag ñu ngi toog ñàkk xaalis fekk dañoo ñàkk sens mais lii moom boo ko defee da ngay am sens booy def examen da ngay am sens jàll booy déposé si ay société nii da ngay am sens jàll lépp looy mënti def daal da ngay am sens jàll parce que lépp liñ fi joxe nii billaahi di nga ko wuti te di ñu ko jox te ki ñu ko jox tamit nekkul ñoo xamante ne ay n'importe qui lañ maa ngi koy wax sama vidéo yi passé boo ko déglu ngeen teelu ko parce que tamit am na solo lool ñu bëri ñu ngi may def si na ma wax dëgg yàlla jàppale nga ma si lii mais du man yàlla la parce que yàlla moo ñu boole ñu ñëpp man du ma ne maa tax seen aajo faju mais damay jàpp ni yàlla moo ñu boole rek parce que xam-xam bii nii man nekku maa ko moom nekku man kese maa ko génnee waaw si liggéey bi nag pour nga mën a am xaalis pour nga xamante ni dangay toog ni di la jox xaalisam di la jox alalam wala ngay dox di for ay xaalis loolu yëpp am na mais ni nga koy defee nag il faut nga farlu si comme ni koy waxee si olof dégg mu olof bu baax nag il faut nga farlu si maanaam mooy nga jóg pour def ko nga am yéene def ko parce que nee nañ yéene moom bu eggee rek waaw sa jàmm wàcc na quoi sa yéene bu eggee rek sa jàmm wàcc na bala nga wax def nag danga koy benn wérdu la nii wérdu bu yomb la wérdu bu yomb waaw ngay def bala nga wax def yaa ngi koy def timis nga koy def timis boo julee timis ni ba sëlmal bul wax ak kenn waaw boo julee timis ni ba sëlmal bul wax ak kenn après da nga jël sa kurus ngay jël après ngay wérdu booy wérdu nag la ngay wax mooy bismillahi rahmaani rahim kay commencé parce que lépp looy def rek da nga wax bismillahi rahmaani rahim boo nekkee jullit pour yàlla sotti la si xewal lépp li nga si bëgg rek mu sotti ak jàmm ak salaam da ngay wax bismillahi rahmaani rahim téeméeri yoon nag boo ko déggul si olof yaakaar naa mooy 100 fois bismillahi rahmaani rahim 100 fois da ngay wax bismillahi rahmaani rahim ba kurus bi jeex après nga doog a tàmbali nag nga ne allahumma axfini bi xalaalika an xaraamika wa axrini bi fablika an man siwaaka ma bamtuwaat ko allahumma akfini bi xalaalika an xaraamika wa axrini bi fablika an man siwaaka ma bamtuwaat ko allahumma akfini bi xalaalika an xaraamika wa axrini bi fablika an man siwaaka loolu ngay wax ba muy téeméeri yoon aussi ba muy 100 fois lu yomb la lu gaaw la lu gaaw la trop comme ni ma ko mën a waxee parce que man mii gis nii dama koy def te gis naa si avancement moo taxit suñu vidéo yi di yéex balaa ñooy def dara dinañ ko jox diñ koy testé suñu bopp ba pare parce que bëgguñu lor fi kenn balaa ñoo lor nit lor suñu bopp ba pare moo ñu gënal ñu lor nit parce que lépp lu ñu fi def tamit nañ ko fekk ëllëg noonu la demee moo taxit maa ngi ñaan ngeen abonné sama chaîne bi waaw ngeen partagé vidéo yi bu nekkee faj na sa soxla wala bu nekkee yow nekkul xaalis mooy sa soxla nga am kooku envoyé parce que ko dem soxla mu fajoo si lii yore bi yàlla dina si bindal tiyaaba bu ne vidéo bi nii seetaan naa ko mën naa si faju rek waaw loolu moom nekku yëfi jullit boo si amee benn xam-xam bu ndaw
wa nga mën a fexe ba tas ko ñëpp am xam-xam boobu tamit. waaw di leen yëgal ni tamit nag weeru koor bi ngi ñëw, waaw nañ def la tout mën a woor mën a jaamu yàlla, parce que tamit foofu la lépp di yombee. weddu bi nii boo ko def tamit si weeru koor yàlla dina ubbi sa buntu yëpp, yàlla dina ubbi si buntu yëpp. billaahi maa leen ko wax nag, billaahi moo tax ma koy vidéo joxe ko. incha allah chaque aljuma rek incha allah nañ dugal vidéo ngeen jële si njëriñ incha allah rabi amoon na leen nag pour ngeen xaar vidéo yëpp incha allah ya ngeen jëf.